ci li ñuy gis Ziguinchor rek la ñuy sukkandiku moom dafa wane la donne loolu bokk na ci li gën a poussé Sénégalais yi ñu gën ko bëgg bi mu jotee ci mairie Ziguinchor bi li mu njëkk a def waaw bi mu jotee ci mairie Ziguinchor bi li mu njëkk a def mooy bàyyi salaire ba moo dañu gis ne Sénégal dañu baaxoo bu ñu leen joxee ndombo tànk rek ñu profité ci ndombo tànk bi enrichiru li ñuy njëkk a def buub te loolu lu ñëpp bopp la parce que c'est une collectivité locale. buub maanaam ak sàcc quoi. ak sàcc waaw moom laa la. commencé enrichiru di nga gis maire boo xam ne ba muy falu. yoruloon dara. tey jii di dawal oto boo xam ne nii c'est pas possible. tabax kër yoo xam ne mu lay leer ne carrément ba ko Sénégalais yi di tabb foofu nekkuloon. mais moom bi mu ñëwee soo gisee ñuy wax ne carrément. ne Sonko da ngay dégg nit ñi di ko wax ne Sonko ñu ko bañ ku nekk. ñu ci bari njubam a tax. maanaam dafa maanu ci li ñëpp bokk maanaam yow fal nañ la waaye lii ñu la fal dañ la fa jiital mais li nga jiite ñëpp a ko bokk askan wi walaa ngi dégg nga maanu ci bi mu ñëwee li tax mu bàyyi